beneen vidéo si ginnaaw pare li ngeen di gis ni am morcellement la boo xamante ne ñu ngi koy waaj a jox ay naar gis ngeen Dambodj gi noonu di wax en face la presse pour dénoncer li nga xamante ne mooy suuf si nga xamante ne gis ngeen dañ koy sëkk ni jéem koo jekkal def ko hôtel jox ko ñaari naar si waxi Clédor Sène ñu ñëw fi tey ànd ak Dambodj ak journaliste yi ñu ngi noonu li Diomaye wax rek lépp loo xamante ne am na si littoral bi doon ñuñ jàcc rek incha allah dinañ si taxaw moom président Diomaye Faye voilà incha allah. demul fenn Sénégalais yi mu war a tiim suñu géej gi noonu def hôtel pied dans l'eau wala des immeubles pied dans l'eau loolu quand même ce n'est pas acceptable kon nag loolu moo tax ñi ngi alerté di wax ne depuis ce matin ñi ngi wone li nga xam ne moom moo nekk ci terrain bi te duñu arrêté parce que lépp luñ ci wax dañoo yore ay këyit yu leer yoo xam ne ay nit ñu bëgg Sénégal ci niveau de responsabilité ba ñu nekk fexe nañ ban jot information yi ak këyit yi mu laaj bu ko defee ñu alerté alors qu'il est temps parce que ci régime Macky Sall ñu ci bëri dañu ragaloon a wax ñu bëri dañu leen a nappoon ñu bëri dañu doon gérer seen carrière mais loolu lépp incha allah ci kàttanu yàlla dinañ ko leeral parce que mi ngi jeex parce que léegi nag ñoom ñëpp gis nañ ni effectivement li nga xam ne moom lañ doon waajal mi ngi nii kon nag lii bokk na ci site yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal wax dëgg yàlla ñu delloo ko bu ko defee tappale yi mën a jeex donc loolu lañ bëggoon a dolli si loolu di wax ne nag quand même ñun on restera vigilant am na loo xam ne duñ ko nangu c'est-à-dire que lii mënul continuer quoi c'est inacceptable ce qui est en train de se passer dans ce pays lii mënul continuer léegi nag la balle est dans le camp des nouvelles autorités lii on n'acceptera pas que ñu koy délivrer qui que ce soit pour que mu fi tabax benn immeuble loolu mënul nekk on l'acceptera pas kon nag vraiment nañu bu ñu ko waree aménager ñu aménager ko avec des espaces publics bu ko defee sénégalais yi bu ñu bëggee féexlu ak seenu njaboot ñu mën a ñëw fii féexlu fi ñu def fi ay place publique yu rafet yoo xam ne vraiment sénégalais yi daañ man toog ba ngoonee nga am envie doxantu yaag sa njaboot nga ñëw fii toog fii bu ko defee ñu aménager ko ba mu rafet bu ko defee boo ñëwee di nga am envie ñëw visiter et loolu sax day dooleel vraiment li tax étranger yi wala même le tourisme local bi ñu bëgg a développer mu mën a développer parce que sénégalais yi amatuñ sax espace bu ñu noyyee loolu nag mënta continuer moi je pense que ça vraiment képp koo gis di nga xam ni Sénégal rek lañ mën a xalaate lu mel nii ñu koy jox ay nit ñi ciy dëkk mais waxatuma la na sax ñu koy jox ay doxandéem jël ay doxandéem di leen jox sunu place yi gën a bakkan ci dëkk bi ñu fay dëkk mais au moment où di xool les autres Sénégalais avec condescendance avec beaucoup d'arrogance di wane ne ñoom ay Sénégalais ay nit lañ ci wuuteeg Sénégalais yi wala ay Sénégalais yi man ak yéen yamuñu parce que ñun nous sommes les Sénégalais d'en haut et vous êtes les Sénégalais d'en bas kooku moom c'est pas acceptable te dinañ ci xeex lu ñu mën kon encore une fois loolu mooy le sens de notre combat nous allons continuer le combat def veille bi ñu ci war a def pour que lépp jaar yoon pour que li ñëpp bokk ñëpp jot. jërëjëf li nga xamante ne mooy Dambodj ñu ñëwoon fii gars yi ñu signalé leen fii signalé ki nga xamante ne mooy Clédor Sène ak Dambodj pour wane na fii daal lañ koy waaj a jox ñaari naar pour ñu tabax si ab hôtel si ginnaaw Cap Manuel maanaam ginnaaw pale léegi nag la moom la gars yi ñëwoon pour wane ko ànd ak journaliste yi mu ngi noonu donc gars yi ñoo ko dégg. mooy journaliste mag bi nag.